laa la wax man nga nag du ma lekk nag netatu waxatuma la bu ñu fural ba. Rakaj sa jabar nagu la doxal fii. man dama am aw bu nekk ci kër ga. am bi ba dara laa dul joxe su ma wàccee fekk fu mu ne bot. daal daal. waxtal de. ndeysaan ñoo nit. waaye da ngay soob rek. Rakaj laa lay wax nag len gis nga bisu tey bi li ko tax a neex fàdd na nu xosire yi seen gundoori ñu toj bopp para nga nu joñ jiital ma ngay ajin ji xosi yi ci lam yàppoon yi jeex ngeen Rakaj Allahu akbar reeti naa la billahi dee nga ay dari yow la bàyyi ñu ko du laal ñu ko du laal yow la bàyyi ñoo leen suma sa morom ñett ñu bon reeti naa la ñett ñu bon wax tol de Rakaj deewati nga rek am na yoo xay nag soxla ko teel nga dem de ay na ñett ñu bon salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va na ngeen def. maa ngi sant yàlla. Aïda mi ngi fi ah. Aïda waaw mi ngi ci biir de. Aïda. Aïda. bëgg a seet ba xam naa ba dama ne yéen a musique. tiens. dafa chéri. ça va. ça va. lu bees. yaa ngi ci toog. añ dana ñëw wala du ñëw. ceeb bi di jaay xool rek la te dama doon xaaraale Duudu. kooku loo cay xaar Duudu bi nga xam ne bu yeewoo suuf ba ngoon dafaa nekk di wëndalu ci biir ndar portlam bu nekk mën na ma nga toog naa ma Duudu laa xaar te man maay borom kër gi. waaye nijaay da nga xam ne moom bi mu xëy suba dafa ne day seeti chantier te nii mu naaje boo moytuwulee mu dellu si. asalaamaaleykum. waaw Duudu papa foo ne woon naaje nga di. dëgg la dama demoon toppatoo mbirum chantier bi mu la waxoon mais dara mu doon sotti. waaw kay. wëndeelu rek. ah waaw waaye nag yàlla baax na ndax xam nga ne yàlla soxal du tëj buntu tëj palanteer wàcc rido. yàlla ba mu baaxee du tey indi ceeb bi. Aïda. Aïda. naan yaay. non. toog. Aïda kii ma gis moo dugg di génn tare na mbëli kii kana mu yee yow daal yaay war nga bàyyi ni nga mel kii xamuloo xaw ma ka mu yee doomu tànn ni bi xame woo xaw ma ko Aïda. Aïda da nga xam ni groupe fàtti la ñooy sa ndey yaa xam naa groupe fàtti la ñooy sama ndey waaye kii sequma ak dara sama xarit la dugg bi génn bi ni sopp ma ko de te Aïda da nga war xam ni kii su fekkee fulla ak fayda moo ko fi indi nga waxanteeg moom ndax sa papa bëggul lii dugg bi ak génn bi waxu ci dara te ba dama bañ ko ma jàmm yaa wax naa li ma lay wax sequma ak moom dara te wóor na. wóor na ah li ci kanam wala bët xam naa ne doo fen. soo gisee man la nañu waxtaan. dama bëgg ñu taxaw jolu takk suñu ndigg la pour tabax kër gi. ndax du réere woo mbir ni kër gi ñun moomuñu ko xam nga seen borom dañu ko liggéey ba pare ñun ca France xam nga ñun fi mu nekk nii ñun gardien lañ fi su doon guddi muy bëccëg muy ngoon mbaa muy takkusaan heure bu ñu accès ñun dañuy génn te bu ñu génnee lekk du ñoom fu ñu dugg te yow réere woo mbir ni duudu man damay jaayu sew damay jaay gerte di jënd samay potu cuuraay di placé jënd samay voile di placé lu ne maa nga ca gannaaw yàlla yonent ba kër gi maa fi góor maa fi jigéen ndax lu fi dee maa ko rey man woon naa la woo bu ma la woowee ñu waxtaan ñu taxaw jonn nag pour daal di muule defar suñu kër pour ñu tabax ka. waaw mais yaay mbirum kër nga wax de. waaw. mais taxawul kër xam nga yaay di yombul. waaye loolu jafewul yàlla duudu te nee nañu ñett du bëri waaye ñaari mën kenn sooy dem di indi sooy dem di am di indi man ma toog di liggéey ñu ciy def ci keesu kondaane bi bu yàggee bu demee ba xaalis bi teg ñu jox ko sa baay mu muule ka bu boobaa daañu tabax suñu kër bi te daañu ca mën ñibbi moo tax man naa la ko wax. ok am na lu ñu ma dig daal baax na xëy na su ma ko jotee mbir mi dina war a mën a sotti daal. gis nga li ngay dem di ko wuti boo dem yàlla di la ci dimbali bu soobee yàlla. ñaanal ma rek. incha allah.
waxoon naa la cuune yoodu sóoru ñëy galaay bu ma ci xas daf la naqari daf ma naqari kañ nga dem ci boom lebal dee fa galaay ma nga yaa fa la naqari nga dem sama ndey way ni jaay lan la way ni jaay ay ni jaay waxal lan man boobu lan man koy waxal ay ni jaay foo jëm am dul ñëwul bu ñëwee na ma fekk la maa ngaa xeex galaay soxla wu ne kenn ci moo tax ay ni jaay ma gum jëm mu toll neew nga ñaa nga xeex ni jaay xeex dafa xewi bu toll xewul xeex du xewi galaay bi ma sonal jàpp ma foofu kaay rek bëgg ma capp-cappee billahi waaye ni ma ko woon tey xaw naa ko rek gis nga ni jaay jaan sol na loolu waaye danga nga ci biir wax nga dëgg waaye ni jaay noo ko def galaay xam nga lay dafa nga nii ba day ne statut dafa ni ma kaa dóor ci kanam nga jékki-jékki xàcc nii rek pare rek muy laaj kooku dëgg la dem kooku def na laaxira rey naa ko kooku dee na waaye yow ni jaay yow dañu daale na daal yi fitna rek fitna rek wax ni xam nga lu ma bëgg yow dóor nga ko ba dina yëpp te nañ seen dugg am na ñëpp xam nag loolu fa bëgg wul nga wuti nag rek déedéet xeex ngeen ba pare yaa ko mën addina yëpp teg nañ ci seen jarul dem xam nga léegi lu ma bëgg nga dugg ci douche bi rek sangu ba set wécc ndax man dafa am lu neex lu ma la bëgg wax ba jàmm la jàmm rek la wax nga dëgg waaw te ndax nijaay xam nga xeex dafa metti boo dóoree dafa metti buñ la dóoree dafa metti waaw dëgg la da ngay dem nga sangu ba pare tasante duudu ñëw am na lu neex luñ la bëgg wax billahi yow moom këram billahi bul woon te yow galaay dina ko yóbbu laat la maa xam loolu nijaay loolu man maa xam waaye soo may dégg lépp si mbedd bi lu ko waral. ah xanaa nee nañ sa papa ma xeex ca local xeex loolu da la doon def moo kër moo gàllaay moom lu leen boole. nee nañ dañ doon wérante dem yi ndax waaw moom fi mu toll nii anam moom. ñu ci douche bi sax waaye dégg naa xaw na rey gàllaay ñëw loolu bettu ma sama papa Moustapha Gueye bu ndaw la. tey nag dama soppi ceeb bu jën. suppu kànja laa togg. waaw mais mbaa yëf yi am na côté bi. côté baa ngi nii. yow looy toppatoo ay sipax ak ay côté dog ba yaa ngi ci nar di wëndeel di wàññi poto lampe yi ak garab yi rek non papa bul wax loolu man ba ma commencé di liggéey léegi yëgoon ne am na 5 mois. wax na dëgg de wax na dëgg am na juróomi weer ndax ba chantier Ablaye Diop bi ubbee moo fa dem te xoolal comme pointeur du moo taxoon tey ñu la dama soxla pour waxtaan ak yow waaw waaw maa ngi déglu waaw ndaxte duudu mi ba mu commencé liggéey ba léegi moom jox ma booleeg man li ma dencoon ñu ne dañuy jël ndi fanweeri junne jox la fanweeri junne yu bokk benn taas jeex na pour nga boole commencé muule suñu kër gi te yaakaar naa wax gënatul neex tabaxal suñu kër ñu ñibbi ca bu soobee Mawlana tabaraka gis nga kii xibaaru jàmm la mooy lem bu nu suukar bu soobee Mawlana tabaraka bu muy jóg léegi di dem local waxtaan ak ñi di soog ñee fu matériel nekk naa ko jënd daa xam ne maa mën a muule parce que papa man am na loo xam ne bëggoon naa ci waxtaan ak yow mooy que dajoon naa tuuti xaalis boo xamante ni dama doon bon su ma jógee dama koy teg sa loxo bon nga dimbali ma ci daal ma am soxna. yow mi ah pourquoi papa jamono métti rek waaye yàlla yom ñëpp. waaw waaw supp xane bi neex na neex na de dox bee ma gën a comme dama def benn sport kañ il faut que may dox ndax ma gën a dëgër wala da nga bëgg ma nekk fi ay demi drianke yooyu nga dem seet xale yi ba ma fi yàlla tari ëpp naa def man chéri ba nee naa la yutu yam moom. yaa boo tëddee nelawal gisoo loolu. gis naa ko moom et puis jox naa paa bi 50 000 pour mu toppatoo mbiru mariage comme ni ñu ko waxante woon quoi. ah bon oui loolu kañ la bon ça fait maintenant une semaine ah. bon tuuti na nag trop mais c'est symbolique pourquoi parce que li am solo ba am solo foog naa ay dem mooy ma mën la yor mën jaar ak yow yoon daal. du li ngay wax ni jarul xeeb sëy bu ni gaañ ak alal
ñàkk barke ñàkk mujj sëy bu di néew lool ak alal te am barke mujj moom ko gën a dana baax incha allah xoola ñoom si mbedd te maa ngi ci yoon jaar fa ngoon ñu gën a moxtaan amul benn problème allez on va kon nag sëriñ waaw ñu def noonu rek bu la yàlla yóbboo lekkal naanal nga noppal sa esprit nga tëdd parce que nag man dama am audace sama kër lépp lu ma la wax ci suba ba jant soo man dinaa ko def tarax te doolu itam njuga man ak yow dañuy yàgg loolu ay xel yu yàgg lañu ci lu bir te Aïda sama doom la xam naa ko loolu moo tax nag ma sonn ci dama la bëgg xamalaat leen Aline lu mën a xew boo demee bu soobee yàlla bu ma la mayee jabar ajuma dinaa la ko jëbal ci samedi alhamdulilah kon loolu laa la mënal kontaan na waaw léegi nag nan dem garan place xam naa ne gaañaa nga fa toog di nu xaar sëriñ local demuma dootuma fa dem lu xew man dama fa daan ñëw rek pour defal sama xol su ñii dee wure nag pour am ndam am ñoo xam ni dañuy wure pour rey nit man Alaaji Alioune Badara Diagne dama ko ma àllaxira te it kat bàyyeegu ma leen de danaa fayu da nga naqadi deret nag yii bàyyeegu ma leen wàññi li nga nekkee danaa fayu de kon nag ba juma waa baax na incha allah incha rabbi incha rabbi ok la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lan la non lii mënul nekk quoi kuñ ko waxoon itam du ko gëm lu mënul ne lan la mais mère ñu nga ni paa bi dafa dem neen Aïda di yow loolu nga doon ñaan yàlla mu takkal la jabar loo bëgg la ne non mais nan loolu nag loolu ah lan la paa bi dafa ràcc jëmale ci kanamam bu ràcc jëmale ci kanamam fu mu ko jëme takkal sa doom jabar dafa neex loo bëgg mais boppam la ko takkal ku ko takkal boppam mais paa bi da nga bëgg ni que sa xaalis bi nga jox sa papa Aïda bi boppam la ko takkal loolu nga bëgg wax loolu nag moo am pap nani laan yow mais loolu la def waaw man damay gént wala li nga wax dañuy jaar wala la yow lii la mu doon nani laan yow mais paa bi loolu la def waaye yow sax léegi wax ji sax na bari waaye yow lii nga wax yow foofu ku la ko wax yow xoolal mère dama dajeeg Aïda moom nga nekkal ci gémmiñu boppam tarax ci dolli takk gi fas nañ ko depuis àjjuma la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ay man ko be jommi naa jomet ay man di lii la ma faye ay sa papa lii la ma def waaye billahi ji laa ilaha illallah sa papa dana xam ne man la ko digaaleel maa moom ba dara dul dara la mu naan ma awoy bu ñu dee wax loolu ñuy wax ndax aw boo gis amul lii ndax nee na aw boo gis ma nga naan maa ngi yow ba dara dul dara ba tey lii nga ma faye man lii la ma faye man lii la ma teere waaye sa papa dana xam ne mooy man maay kan non c'est pas possible sa papa dana xam ne man la ko digal ay man ko me jommi naa jomeet nag ay man fu ma jëm bon maa ngi ci biir gis nga bu ñëwee du ma wax dara bu ñëwee nag amoo loo wax ndax lii sama wax maa koy dox wax ko ba mu teer sa baay danaa ko won ni man maay aw buuru këram danaa ko xamal ni maay aw buuru këram te dama tooge sama place ba mu ma sëkk lii maa koy dox lijjanti ko waaye du yow billahi dana xam ne man la ko digaaleel baax na maa ngi ci biir waaw maaleykum salaam. awa buuru këram na nga yendoo Diagne ñaar pour Belkele. ba jàmm fi yenn jàmm rek. alhamdulilah boo mënoon agsi ci biir dama bëggoon waxtaan ak yow ah Ndiaye lay déglu Ndiaye. nee na sama waxtaanu tey bii ak yow dama bëgg nga déglu ma ak xel du ñàkk laa wekk du ñàkk la yëg du tuuti la te it wàññiwul lenn ci sama mbëggeel ak yow ni ma ko xamee tu umpule woo ko Mawlana Tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk rak. waaw man Ndiaye ban soxla laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi donc la doog ma wax danga ma wutal rak. su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax
maanaam daal da nga wutal wujj. wax nga ko. jërëjëf Diagne. ni ma ko xamee tu umpule woo ko Mawlana tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk. rakk. waaw man nijaay ban soxna laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi doog ma wax ne danga ma wutal rakk. su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax. maanaam daal da nga wutal wujj. wax nga ko. jërëjëf Diagne danga toog ba léegi doog a wax ne danga wutal wujj yow Diagne léegi daal nga may doog wutal rakk te léegi la wut rakk jot daal jërëjëf Diagne te bala may solo dama la bëggoon laaj yow Diagne rakk ji nga wutal kana. Aïda. ku Aïda. Aïda mu Njuga Fall. Aïda mu sama duudu. ah Aïda lu ko def sa Aïda duudu. Aïda moom la duudu fab fukki junneem jox la pour na nga dem takkalik Aïda moom nga dellu takk tey yow. nee ne duudu Aïda bëgg ko duudu ndeyu Aïda bëgg ko duudu baayu Aïda bëgg ko duudu xaritu Aïda bëgg ko te wér na la yow mii toog ñi duudi mii mënul téye boppam waxatuma laa di ca boris kër. yow ban xaalis nga war dem takki jabar fukki junne yi la duudu joxoon moom nga dem takki jabar yow. déet dama ci dolli. loo ci dolli. la nga ma joxoon pour ñu defar kër gi. la ma la joxoon man nii. waaw nañu tabax suñu kër ñibbi ca. mooy nee na kii kañ dara nekku ci. lu dara newul. diggante sotti ceeg def ci yëpp benn la te kat kii kenn waruñu ci dégg dara nekku ci. lu ci newul mooy waxi la nijaay. bu soobee yàlla kër gi moom muñal rek dana am waaye ci dara nekku ci. jërëjëf Diagne yow daal nijaay loolu nga góorgóorlu ba def ba takkal nga ma ñaareel waaye Diagne yaakaar naa ne may sañ naa la ñaan. loo may ñaan. takku dënn rek man xam naa ne yow amoo dara xam nga fukki junne yi nga dem ba takki ca jabar xam na ñoo la ko jox yow loolu wër na la. waaw léegi dama la bëgg ñaan rek takku dënn muy lu tuuti. man day mel ni amatuma dara li ma amoon yëpp def naa ko ci takk gi. yow bu ma demee ba ne la takku dënn ñaanuma la chambre à coucher ñaanuma la or te ñaanuma la xaalis. waaw loo may ñaan. li ma lay ñaan dama lay ñaan bu ñu demee ba bés ba. bésu la. boo demee ba mu wër sëy si. bu bés baa ba ñëpp toog 10 minutes yoo toog na nga ne aw buuru këram moo woo ma ba àddina yëpp dégg ko ba wuyu la bu ñëwee dékk la sama nopp bii bu la neexee Diagne saaga ma. su la neexee Diagne xas ma lépp lu ñëw ci sa xel rek bu la neexee wax ma ko. ne bu fekkee da nga doon fi dooma ñàkkaloo fayda duma wondal gi ñëpp ñëw daje fii ci bis boo xam ne bisu xew bu rëy la mais def fukki minutes yu nekk muy yuuxu ba ñëpp di ma dégg ngay ñëw di ma dégg sa nopp bi ma laa saaga yow mosoo gis fu di ñaanee saaga. Diagne ñaar sagal ma man loolu rek laa bëgg. sagal la mooy di la saaga. loolu rek laa bëgg te dama la ko ñaan soo xamee ne loolu rek mën na am Diagne nee ma waaw su ma xamee ne loolu mënul amit gën a ma déet waaye loolu rek laa la ñaan. ah baax na ak fa lillahi alhamdi naa la ko defal. bul topp sa ceeb bu sew bi di ci wax lu sew ba ñu balaat moom ak ba ñëpp dem
ñëpp dem bala kon Aïda moom yabe naa ko wan aw buru këram kaay ma ñëw yaa ñàkk jom billahi boo amoon jom bu ma takkee ñaareel da dellu sa kër bàyyi kasara nga Wandeel yow jaaxle woo rek ci waa jeeg jabar man de waxuma man daal gis nga man may mën a fay maa leen seetlu gis nga ko doom mel na moo mel na poulet de chair ak jaaram na pom na kanamam ak man dama daal gis ku ñu ma saan takkal wuti ah dafa am yoo xam ne da gaa gi waaye ji ma ngaa keke ma dafa ba nga fee màcc baax na da xaw ma ko dama defee ne xëy na ñàkkul ko waaye ji dik ndax bu jëkk ku ñu ma sa takkal wuji da ngaa war di wajji ko tey la man nag mu taxaw rek di kex-kex rek di téeli téeli nay kefe gi baax na daal na gis njëriñam aw buru këram papa ma ñëw man yow yaa ñàkk jom yow bi ma takkee ñaareel ba léegi mu la woowee rek nga jël sa yii rek ñoo ko teng dégg leen nee na ba yéeg a charme fi mu ko ay papa man daal daa ma rey gis nga kii sama doom du ma ko fi bàyyi ndax dafa mel na aawam bii moo ko jiital kii mel na awa jadaka dafa mel na daal moo ko jiital sama xel nag mooy ma fee bàyyi sama doom man de papa mi dana ma rey rek man kii waay papa waay man daal Ndella li nga xalaat laa xalaat nañ delloo xale bi ba àllin rek li këram leen de xam naa ka nee na moom bu yàlla defee ba pexeem joy Aïda moom daf fi dul sax aasa ba di fi nene man dama waar ma de ànd li mësuma ko gis man dama de tey laa mës gis lii dara wóolu boppam rek waaye yàlla ëpp doole Aïda maa la woolu woon gis nga lii ma fi gis neexuma te dalul sama xel ni ma la indee woon nag noonu laa laa delloo dégg nga li ma la wax waaw yow maa ci war ma àlli moo ñàkk fayda yëpp góor goo lambali nii fu la ne ngaa keke kon xam nga fi ñor ba nga fee màcc waaw waaye yow lu doon rek àndal sa sago rek te di dekk te téye ndax boo téye rek téye wala yoon téye rek soxna Ndella lan la woon maa la woolu woon comme yow dama la seet ba seppali la xam nga la mos gi mosuloo gis yaay ju ñu doo mooy sëy si waaye yow dama la xool ba seppali la xam ni kii mooy sa élimaan moo naa sama elaaj ba dugg nga ne kala mën naa war a kala xam comme yow yaay naay mi ne ba léegi ngeen yóbbu sama doom fekkal sama doom ma yóbbu ko waaw ma ne lu xew dara xewul lu la naqari dara naqariwu ma li ma gis laa bëggul lu ma la def dara defoo ma dara ba fi mu ne da ngaa yóbbu waaw moo dal sama xel yow topp ma yow waaw soxna Ndella lan la waaw cere yi ñu defaroon na cere ji jox ko sa ganaaru France googu mu jox ko waaw jus yi nag dafa seet di jox ko ganaar boobu mu sa biir kër mu naan waaw da ngeen di dem waaw man lii man mosuma ko gis de waa nijaay lu xew lu ma ci xam ñoom yóbbu nañu Aïda bi ndax la lu ma ci xam waaye Bokar dem yëg dikk yi ci biir kër gi gis nga man lii lan la xëy na seen aada la seen aada sa waay yaakaar naa nag ceeti gi fi la yem kon dañu rey nu cere baasi bi nag xanaa ñu fexe lekk te ñibbi xalaat lu mosul am de am na tey man li man mosuma ko gis kenn mosu ko gis kay moom lii de moom te kat man li ma si gën a jaaxal waaw jël sama xaalis ba pare yóbbu sama jabar sama xaalisu doom ak sama xaalis waaw moom mën na bañ a dellu si waaye nag léegi lu ci pexe Bokar Malick waaw lan yow loolu xam soxna Ndella daal moom ma wóolu ma ñëw mu yóbbu Aïda nee na man parewu ma yóbbu Aïda dem nañu lu waral loolu nee na man parewu ma man daal dama bëggoon seen tànk yi léegi ngeen àggal ma ci kër Serigne Fall man dama wax ak jigéen dama leen ma ci Serigne Fall
ngeen wax que ni su ko fekkee ni bëggatuma. booy andi bul wax yooyu yow ceeti gi bëggatuma mooy wax la. yow dem nañu. waaw bu dul indi nañu. waaw lan moo leen yóbbu. dañ ne man parewuma. parewuma moo parewoo dama xam ni parewuma. parewuma ak sa jabar. indi ko ci kër gi. woote ci. ñëpp toog ñu togg cere yi togg boole ci laalu lu ne nga ne ma la. ma ni àggale ma ci Serigne Fall rek. Mali léegi cere yi kon nu mu koy def. cere yi nañ ko séddale ci koñ bi rek. waay te woon nga reer ba pare ñëw. déedéet léegi àggale ma cere. kon daal moom daal ñaar kii fii benn rek. wa illaa nañ ma indil Aïda. maa la ko mënul nekk nañ ma delloo sama xaalis. sama xaalis kooku moom bu soobee yàlla dinañ ko fa àggalee. du ma la may yàlla du la may daal mënu fi nekk. may yéen rek laa ne xaar de. waaw pour këram bul fàtte cere ji de. soobee yàlla ngeen ñëwee. waaye itam demal rek cere ji daal. man de mosuma ko gis nee nañ. léegi nga moom de. nañ dem xaar ba xam. nañ dem xaar ba ñu. waaw Ndel lii nan la mën a nekkee. ku baax ki daal loolu la def te yow réeré woon doo bëggul bi daal dafa ñëw di wut sa ay da ci biir kër gi. xam nga ni loolu mosuma ko yëg mosuma xam ni doomam daan na ñëw fii di seeti sama doom. moom daal tant que àll na ngeen doxali ci biir këram gi xale bi du dellu tey du dellu ëllëg. mooy dëgg de man dama sax jaaxle aaw buuru këram guddi aaw buuru këram tàkkusaan aaw buuru këram bëccëg rax sa dolli nag muy déyante. xam nga loolu yëpp jëkkër jëkk may moo xaas-xaas seen ko ànd ak ndoxum siti. delloo si leen seen xel te bu leen mer. billahi wallahi mbir mi dinaa ko dox wax ko teg ko ci loxo yu wóor ndaxte nag Aliou yabu ma ñaari yoon. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. gisee gisee indi lay gisee indi lay gisee. indi lay Fall. ah Ndella. na ngeen def. alhamdulilah. na ngeen def. alhamdulilah. sëriñ bi. aw ma toogaay nag. fu mu leen nii daal suñu tànk yi fas nañu yéene dellu kër Alioune Badara moo ñu yónni dafa bëgg xam ñii doxalin bu ñaaw bu ñu doxal ci këram lan ma war a lool. mani tungune du teew ñuy netal net li ci gémmiñu borom. doxal ba ma gis sa kër ga moo ma neexul waaw looloo tax man ñi ma àndal ñëw leen dem ndax liy demul kër. mu mel ne ku retour daas ñu ta sax tay yi mu mel ne moom rek moo fa nekk. ak kex-kex ki yëpp moo kex-kex waaw moom kii moom yéen ndoxum siti xanaa dafa ndoxum siti. te dinaa la xamal lenn boo demee nga ni Alioune su fekkee dafa dofit maa ko gën a kann su fab dégg nga droit ba nga xam ne moom la fa aawam ba am moom mi fa ñëw tey ji ñoo fa yem même droit loolu nga yëgal ko mu dugg ci boppam. waaye sëriñ bi xam nga ne kooku kenn werantewul loolu waaye man dañ mu yónni te bëgg naa bu ma delloo ci kër Alioune gële dégg nga la ma am lu ma teg ci loxoom dama bëgg xam lan moo leen naqadi. ma ni la muy woowee aawam ba di ko déey ci noppam bi mu neex trop ci moom bu ko woowee sama doom di ko déeyee noonu incha allah jàmm ni ñooy. dama bëgg na moo woowee aawam boobu laa bëgg mu kaa woowee sama doom naan ka ñaari xaritu jëkkëram di ko déey. waaye soxna si yow da nga xam lan la Alioune di wax aawam ba may xel li ba ngay wax ne nañu ko wax su doom. toppatoo ma lu ma kaa woowee di bu mu kaa di daal moo kekke gi loolu laa bëgg moo woowee ko sama doom ndax xale bu tuuti laa ko jox rek. waaw man bu dee loolu moom bir na ma ni Alioune dana d'accord. bu d'accordee ñu indi ko bu d'accordul tam ñu delloowaat suñu doom rek. daal la ñu soxla mooy sag bi rek. sag bi daal rek àddina yëpp xam ne sagal nañu rek la ñu soxla. jeex na bu fekkee ni loolu mën na ko rek man maay jàpp ci loxol xale bi delloosil ko ci këram jàmm ni ñooy. waaw loolu moom mën naa leen biral ne lii ngeen laaj lii ngeen bëgg bu soobee yàlla bu ma delloo Alioune dana ko def. jërëjëf ji daal. waaw lu ñu wax. Aliou. na sa xel dal. sa goro yi. gis nga dañu bëgg. li nga xam ne. moom lay wax sa jabar si. dundande aw buur ko. nga di ko wax sa seen doom yi. déy bi nga koy déy. nga di ko déy. loolu doon na la. xanaa ñi dañ dox. dofuñu. dofuñu. ba pare kat ñoo teg si nag ne foo ko wooyee rek ni ko ñaareeloo. ñaareelu xale ci këram kaay. waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may dee ci li may dee ci mënu ma ko wax. nijaay
yéen joo gis ak bëgg-bëggam nag. am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen. ah lu tax ku nekk na nga ko bëggee nag nijaay yow tam. loolu man danaa ko wax jigéen. du kenn gi nii du ma la ba ñulu te loolu nga may wax ah. waaw bi amu ci ayi seen bëgg-bëgg yëpp mooy nga wax lu ñu la def baax na. waaw li nga xam ne moom lay wax sa jabar ji dindande aw buur ko nga di ko wax sa seen doom yi déy bi nga koy déy nga di ko déy loolu doon na la xanaa ñi dañ dox. dofuñu dofuñu. ba pare kat ñoo teg si nag ne foo ne foo ko wooye rek ni ko ñaareeloo ñaareelu xalil ci këram kaay waaw loolu mën naa ko woo noonu waaye li may dee kii li may dee ci mënu ma ko wax. nijaay yéen joo gis ak bëgg-bëggam nag. am na loo xam ne kat kenn du wax jigéen. ah lu tax ku nekk na nga ko bëggee nag nijaay yow tam. loolu man danaa ko wax jigéen. du kenn gi nii du ma la ba ñulu te loolu nga may wax ah. waaw bi amu ci ayi seen bëgg-bëgg yëpp mooy nga wax lu ñu la def baax na. waaw gannaaw loolu la ñu bëgg. naa leen ko defal. sooy def ko rek jàmm ni ñooy danaa ko def. bu soobee yàlla. incha allah waaye nag suba it de bëgg naa ngeen añ si. aw pour que loo tëggal la ceebu jën Penda Mbaye. xam nga ni ceebu jën aw pour que bi xam nga ni bu soobee yàlla bu subaa dinaa ko añ si maa koy añ bu suur baax na ànd ak yàlla na gisu ñaareel xaritu jëkkëram. ñaareel xaritu jëkkëram. naan di jaar. kaay. ñaw moom nga liggéey am na gu. ñu ngi woon di fer. baax na man de ay dafa sax bett waaye nag jigéen moom ful la rek. loo wax. sëgal ma wax. yaa ñàkk jom yow ku lay jam deret sax du génn ci sa yaram yi boo ñàkkul woon jom doo fekk paa boo xam ni dee ka dese ngay dugg ci moom di sëy moom. waay dimbali leen bu ne ma def loo waay bëgg yàq day rey waaye bëgg yàq seen doore yi mënta nekk soxna Ndeye man maa ngi def seen bànneex yéen yéen a mu yónnee ndaw maa ngi def ko may wax sama xaalis naa fi seen doom muy nëbb loolu taxoon ngeen war ko def ma woo ko di defal leen li ngeen bëgg ngeen di taxaw nii bëgg ma dox ko man laa jëm ak lu may def nga daal ndeel li ay di jàmbat mooy lan mooy ñëw daal yaa bàjjanam bi lu ngeen jàpp seen ay jàpp ndax kii dafa mel ni may jabar fukki junni ñeemu yëkkati ko jox ko ku ne xam na ni fukki junni kenn mayu ko fi kenn te fukki junni nga ko almet rek la yow nag bàjjanam bi yow xam nga ne xale di liggéey takkaw la wut fukki junni waaw kon nag kii moom sax lu ko neex bi moom def leen ko loolu daal moom la da nga mer rek waaye ñun dañ ko laajul woon ay waru gar lu weesu fukki junne ndaxte ñun dañu sëyloo woon suñu doom sëy lañ ko santoon moom tey moo deful waru garam moom maa ngi sëy bi moom daal sëy bi dama bëgg mu yàgg ndax yow dama defoon am nga góor waaye ku amuloo góor ndax saaga ay doom dañ ñoo ko defee yàlla baax nag ba nga xamee ne naka lay ñëwaat bi léegi nag bàyyi ma yóbbu sama doom nga xamoon naa ne ci du suñu saa ñëw na day waaw may dafa atam rek waaw may dañ soxla ñu ma ne déet kaay déedéet bi da ngeen def nii. waaw. sama fukki junne la. waaw. ana fukki junne yàlla baax na ba ñu naan ne daal fanaan la. waaw dafa fiy génn ñu tey yaa ngi la wax dafa fiy mën a yokk sa gaaw. yàlla baax na dafa fiy génn yàlla baax mu dëkk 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 mu dëk
def yow mii daal yaa ko def ñii di telli na nawee bu njëkk ma ne tofal ci sa kaw yaa ji mel na dessin am ñu mu àndal les trois loolu ba seen fanjaay end xam nga lu ne yaa kaa def yow mii lépp yow wax lenn rek laa la ko wax xale yu tuuti yii ngay dugg boo moytuwulee tuumaal la rek ma yàq si dara maa la wax lii. tuumaal. waaw. nee na xamagoo ma. ah ba ci. dama dul góoru benn jabar. man dama dégg sa diggante sa soxna su ndaw si doomu Serigne Fall bi jaañu seen naqari seen teqali ko naqari ma trop jaay. ñu seen doom dafa yore di ko. waaw léegi nag da ngay noppalu wala da nga koy wutal keneen. Caam ñaanal ma jàmm góor dëgg-dëgg kat lu mu gàtt war nga lu mu néew denc ñaari jabar. ah bu dee dëgg ci yow sama kër lu ma fa digle ñu def ko lu ma fa tere ñu bàyyi ko te dara nga fa. ah kon da ngaa bëgg a wax ni yow. ma may la jabar ma ni la. Caam yow li ngay wax ni dëgg la ci yow. dëgg la sama kër te kër gi it sa kër boo fa ñëwee loo fa ñaan ma may la ko. waaw te yow sax Caam soo ma doon bëgg may ci sa njaboot gi yow comment may. Seynabou mii. juróomi weer la am bi mu taseeg léegi tey daa mat na. xel la ba toon na ko faf nga ko jàpp bëgg naa waaye nag mag laa de dañuy waxante dëgg yoruma dara lu may pasare dañu koy teg ci siraatal mustaqim. waaye nag Diagne am nga sax yow ndax am nga ngor am nga diine te itam man li diine di laaj laaj ñeent ak transo boo ko amee boo dikkee ma jox la jabar. Caam dëgg yow nit ku baax nga. ah mère xam nga itam mbirum chantier yi tuddee fi nekk rek dëgg noonu la. waaye moo gën toog. te loolu la fa itam du ko jar. waaye moo gën neex. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Doudou Fatalaam. maa ngi tëbal nga xas. maa ngi Doudou Fatalaam. wëndeelu rek. wëndeelu. te bés bu nekk xam nga ne maa ngi dugg maa ngi génn. te léeg-léeg boo fegalee te daan daje ci buntu bi. waaye dara ñëwul. ah ñëw la tey. dara ruus. lii ruus kay ngi ruus te ki ko war a jot a ngi koy jot. man bala ma koy fàtte sax léegi laa dajeeg Caam Dollar mi ngi lay nuyu. Caam Dollar daal nee na nit ku baax la. moom la ma defal rhumatisme nit. ma ngay tane sant yàlla rek bala maa fay man de su ma la waxee loolu Caam Dollar wax doo ma sax gëm. ba jàmm. Caam Dollar daal mën naa la wax ni sax daf ma sarxu ngir yàlla pour ma takk doomam bu jigéen boobu. nangooti nga. ah nee na may def pour dimbali ci liggéey bi ci biir kër gi. waaye man Diagne dama sonn dawut ku ma dimbale ma naaw buuru këram man ku dikk danaa la boo rogamti la ma forseeti. nee na aw buuru këram dëgg-dëgg na yow lay mel. Diagne ba reeti buum day ca. mam na nga def. ah Alay Diagne. Diop. naa yendoo. sëñ bi may ma ndox. ne ko seen local. jàmm ak yokk rek. Seynabou mii amal naa ko fa sëriñ. sëriñ. waaw. koo amul Seynabou ci local ba. Aliou Mbada Diagne. paa bu dee boobu. noppil paa bu dund tey takk moo gën gone bu dund tu takkul. am na ñam am lislaam am ngor am diin ci dëkk bi ñëpp xam ko mën laa yor loo bëgg a wax. waaye nijaay. noppil lu mu bëgg a wax. ku nekk xam ne Amina geeg ngeen ne. loo bëgg a wax warul am ñaar te it sama kàddu raw na suba dana ñëw mu may ko jabar tarax ci dolli kat su ma koy may muy sëy na mu jeex. waaye papa yow itam. lay wax noppil. waaw nijaay dina wax nag yow. lu muy wax nag lu muy wax lu la koy waxee ci kër sëriñam. ah waaye yow daal nii boo décidé rek dëgg décidé nga wax daa laaj nga bu ko jeex. laaj naa bu baax. loolu laaj. ñeent ak taransu. ay nijaay. waaw. sëy bu tas bi ci sama biir kër mi ngi nii de bàjju loolu ma saf loolu la ma fa ma nax. waaw mais mère yow si diggante ak nam fa tabar fa dafa mel na de lem lu suukar. ben la sëy bu mii moom war a doxal. lan doxam. li mu wabal ma. ah mais lu war a yëg mère. li ko waral dama di aw buuru këram rek lu ma neexul du fi am te ku dugg it boo dëgëree bopp naa la génne nii rek la day. kii moom xaw ma kan waaye kii moom ça va très bien elle est pas mal kii moom la trop mën na fi toog quoi. ça va très bien. waaw dama yaakaaroon na ne sa baay am na lu ñu waxante am na la ne lu ne ci boppam lu ñu ci ay jabar.
waaw ba léegi yow loolu nag li ma naat nag tuuti nga ci xam ko tuuti nga lool ci xam li ma naat ndaxte nag yëfu mag yoonu gune newu ci la may def xippil sa ba rek te xool. lii fu mag yoonu xale newu ci. déedéet. te sama papa moom yoonu xale yoonam na nga ci. dina ñu nekk sama xelu ba. kooku na nga waxanteeg moom. Nabou. naam tata maa ngi ñëw. loo bëgg. dara doom xanaa sëy fi ñaar fukki at ak juróom xam sama alaaji bi lu mu bëgg ak lu mu bañ ngay sama rakk rek sës ci ma rëkk te sësoo ma rëkk ma ñàkk ci ñaan woo la rek pour wàll li mu bëgg ndaxte nag dafa am lu wolof Njaay wax ku la mag ëpp lay sagar loolu dong laa lay doy waaye du la neen. ale lan la bëgg. bi ma moomee ñaari fan yi loo gis ma di ko def. xanaa mbaxal. tey lii lan la. xanaa cere. moom rek la bëgg waaye nag ak na nga koy joxe. ci naka ci aset wala ci leket. du ci benn façon bi nga koy taajale mu reer moom laa la wax. kaay ma bopp ndax moom lu ko bëgg rek moom fi indi. xam nga jéeg bu ne yaa xam na ngay wiccaxe sa bopp jël ndax jéeg a ngi ci jéeg yi dañuy war di sëru nal li teg ci fer waaye jéeg a ngi ci jéeg yi dañuy sol bu mbasin xeeñu ba xeeñ jege seen alaaj jéeg a ngi ci jéeg yi dañuy sukk rek di ko neexal di ko jox mu lekk di ko xol mbaa nga di ko wayal lépp ngi fi ndax neexal seen alaaj moom ban la ci bëgg. du ci benn xam nga aas dafa bëri wis ba tax na bu ngoonee di nga xam naka la ak nan la ubbi sa nopp nga déglu te boo ko xippee sa bët di nga gis. bu ñuy seetaat la ba ngoon. sopp na lii de lii yàlla na yàgg lii de moom bu ngeen ci saxee mbooleem góor ñi nekk ci kaw suuf maa cay gën a bëgg kontaan naa waa nee ne loo togg reer cere alhamdulilah ma commencé xiifal kontaan naa moom de gis nga ma taxawal ka ni ka ne ñëw ma wan ka naka la ak nan la pour jàngal ka wan ko li nga bëgg rek. gis nga liggéey damaa ngi jàng rek pour lu ma la bëggee rek. lii mu lay wax nii nag boo ci saxee dafa fekk ni mu ko waxee kenn du la dégg mbooleem doomu aadama yi nekk ci kaw suuf moo ma ci gën a xam. lu ma sant lu ma ko sant rek laa koy defee incha allah. anu Samandar. kuy Samandar. Duul. Duul. ah. mi ngi ci biir. ah yow kay. Nabou sa dara ni yaa dund yéen a bokk Aliou nag maa ngi dugg jox ko ration. ration. waaw ration. Doudou. oui jox ma tàpparka bi. Taparka. tàpparka. ay nee na looy doyee taparka. toogal te reer maa ngi ci biir loo dégg man. maqatu di muuñ. maqatu di muuñ. mooy maqatu ni ñéeg. bu la neexee nga laaj yeex. mu neexee ma laaj soos. ma ni nga maqatu ni muuñ. maq naa te ni ñéeg. maqatu ni muuñ. maqatu ni muuñ. waaye mais ni muuñ. yow lu xew ci biir néeg bi. waaw mais xam nga ni papa mooy toog cere. sa papa nii la nekk cere. waaw mais waaw ne ku nekk ak sa ngalañu xam nga rek. xalaat bu suba maay moom it dinaa xam nu may def bi moom dama ko sàcc moom. waaw. Maodo. oto ngeen wani. ngel daal luy gi la subax. ngel wi ngel fay ko jeere. ngel so yaa teew hande ngel defa baasi salte. te noon kadi ko kaal sama nawi. hande baasi salte. ah kon nag mi ngi sëy. bu dee sëy dana ko neex ndax man ko may jaltaabe li wérte woon mooy baase boobu dana mooñ ba dee togg ba mu xente du ko fi lekk ndax sama kër gi kenn fi lekk baasi salte bi. ah loolu lu muy tekki. li muy tekki mooy maay aw buuru këram man ki ma neex ma neex waaye lu ma neexul ku dikk ma génn la ca biti. nen mooy tul ma xale lu tey yi doy nañu waar de. ki soo barki démb rek xale bu tuuti ba laxtaan bi ko fi jiitu ba ma jógee ca moom dafa ni mott ci biti kon moom duma mën a jaaxal. waaw man dama bëgg waaw daa ngeen ma rek
nan kii bàcceri baa yàpp xar bu duuf nga ma ko toggale. Dia yeggal ci biir rek maa ñu ko. loolu mooy fan. sama ni de laa ko bëggee bu la ci kenn dindi. Nene yow du seen palaata bi noonu. man maa ngi dem réew mi ak sama nijaay. ana tàppake bi Dudu. jógal jox ko fi ko yor sa tànn bi yaa ngi daan denc. waaw mais kii yow mën naa xam la koy def. papa mooy reer. day lekk cereem. waaw. baax na. kii bàcceri baa yàpp xar bu duuf nga ma ko toggale. Dia yeggal ci biir rek maa ñu ko. loolu mooy fan. sama ni de laa ko bëggee bu la ci kenn dindi. Nene yow du seen palaata bi noonu. man maa ngi dem réew mi ak sama nijaay. ana tàppake bi Dudu. jógal jox ko fi ko yor sa tànn bi yaa ngi daan denc. waaw mais kii yow mën naa xam la koy def. papa mooy reer. day lekk cereem. waaw. baax na. lan mooy dóor si jëkkër tàppaka mam say danga ma daan dóor tàppaka ñu mën a lekk ceeb wala lan di tali ma commencé mana première nouvelle xam nga loo am ba des xale bi ci kër dof lay sëy xale bi ñu muy sëyal wéruñu kat dematul toog fi ci kër dañ fekk ma kan nga dematul yow doy na asalaamaaleykum caam Diop na nga def ma ne wuñ ma man daal julli kee sa jaar ma ci wallahi jàkk jaar nii lañ ko rombee bi ñu ne jameel kër Alioune Badara la ñu fekk kii dafa jëye boo xam ne kenn mësu na xam nga lu ma leen di wax sëy dina fa yem na may sama doom ba mu wax caam tey nga noo déglu mu déglu ma dara maa ne ni jaay bul sonn xam nga laa ma def fukki junne ngeen fi indi woon danaa leen joxaat seen fukki junne ngeen abal ma jënd génneel sama kër waaw tabarka bi nag samba mbayaat no yuufe buru bare ñaan foofu ñëpp nangu jël borom baat bu neex boobu nag salaamaaleykum yaay yaay liggéey kër suba ba kër ngoon doon noppalu moom damaa def sekk bëggul neex sa papa rek lënd bu ma fi gis bés bu manqué dootuma am jàmm ndax def naa maa ko kon nag maa ngi sama bët a ngi xool fu lënd nekk dinaa ko léegi la fi nekkoon sa xasara googu ni ma lakkale ñaar dërëm bu ma am xale bi léegi xool ka xaftaanam xaa jootu sa jëkkër kii jëkkër joo xam ne amul benn dépense moo xool ka xasara mag
moom de papa ji jaaroon na fi sax tey suba. ah jaar na fi de. kii dafa dëgër bopp rek ñu naa ko ba tàyyi toogal bu ma la soxlaa dinaa la gis waaye mënuma ci dara. len rek nga ko war a wax nay wax ay mbokkam ñu yónnee ko jël saal du loolu moo gën noppale. nee na daf fi jaaraat de. ku fi jaaraat. Nijaay Seck. Fanta dama ne ku fi jaaraat laa wax. xanaa bàyyi Saliou. bàyyi Saliou. xanaa dafa naan jaar. mukk nijaay mukk. musul at. musul salaamaaleykum. maaleykum salaam. loolu fi yow. mon père dama ñëw seet fi. Saliou doon seet si sama. looy seet si Saliou. woo yàgg naa ko dégg way naa ko ba tey boobu juddoo. jaar nii. mais mon père. dama ne waa ko woyu bande bàyyam. jaar nii laa wax di nga xalaat naa la ko maa leen suut fuuf ku nekk da ko fut. ku di mbow mbow. ay nijaay. nijaay kii rus na di. souvent fou. waxuma seet si doom. lii mu doon way di wax ak a jàng-jàng rek a xoole man xam naa li ko fi indi maa ko mag fuuf maa gën dëkk ci àddina bi maa ko yëg maa ko jiitu loolu mu bëggoon doo fi am ñëw na fi def na fi wax jeex na bu fi jël seet dinaa ko rendi parce que kii woyu la wa nga boona bandi bàyyam dafa maa xamul rek li ma woy man ba ma ko dalee way yàgg na boobu dafa judd mu bëgg maa jaaxal ñooñu def bari dëkk fii di yàlla ko côté bari sa doom tëf bala ci mii dem seen yoon seen jikko saay saay wa côté mbow mbow doom ji rek doom ji rek la doon seet. ban doom seet naa ko. asalaamaaleykum. aleykum salaam. Alaji. Diagne Seck. Diagne Seck soxna si. Diagne fan naa rek. alhamdulilah. Seck Diagne. Seck Diagne. waaw léegi man mii. waaw alhamdulilah. ana Diagne. soxna si na ngeen naw. man laay Diagne tubarkalla. jox ma la sedd naan waay. waaw kay Seck. waaw na def kii naa la gis. Seck maa ngi fi. ça va. man de xaw ma na lu muy jëriñ. man de xam nga man bii naa la gis. yàgg naa. lu la indi fii sax. gis nga. sàllaaw suma tànk yi. waaj naa ko nag ba tey. waaye daal ba mu ma ñoree te it ma xam ne mag mu baax du fo ma waxtaan ak nag sama njëgënaay daal di jóg nag ni naa la ko egg si sàllaaw jàmm rek la du dara man daal Alaji dama bëggoon nga may ma sa doom bu jigéen bii. waaw Aliou sa bopp bii li ko toj lan la. laa ilaaha illallaah Alaji man daal dama demoon biir dëkk ba di làqar ci ko ci koñu meeri bare tarxiis ci benn xolitu banaana dal ci suuf sama bopp bi dal ci booru trottoir bi nit ñee gaaw rek ni ne mënoon na ma dal man dama xamul nit ñi lu ñuy doon di sànni xolitu banaana ci dëkk bi. waaye nag loolu nga ma wax kontaan naa ci li nga bëgg dinaa la ko defal. alhamdulilah tey kat laajuma la dara. man sama kër ku ma fi may du ma laaj dara loo ma defal sa jabar sa kër ñetti temps fi la laaj. lii nag bettum li tax ma romb buntu kër yëpp jubal si fii dama xam ne fii kër gii ndax bi sa mustaqima rek la ku la xam rek xam ne yaa ngi tegu ci charia ah ñu barkeel kontaan naa nag lool bu soobee yàlla daa def sama ndaw. incha allah Fanta xam nga ne Aliou mi xam nga lu ko fi indi. déedéet. jabar la bëgg te Aïcha la bëgg moom may ko ko. jabar. jabar. ah boo jógee rek nga waxtaan ak Aïcha ba xam. dama ni Aïcha du ma waxtaan ak moom dama koy yëgal Aïcha commandé moom maa ko commandé maa la commandé maa commandé fii benn tubéy fi rek maa koy sol. ah waaw baatu borom kër de waaw la sant. lii de waaw lay sant moom lu leer laa wax bii moom waaw lay sant. alhamdulilah Alaji man de kontaan naa lool aw ma dara lu ma yëngu ci li ma doon dox. bu dee guddi bu dee bëccëg bu dee takkusaan ku ñëw même yow. jeex na Seck. amul sa problème maa ngi des. yaa ngi des incha allah. yàlla na fi yàlla bàyyi la. ok Ndiaye amiin waaw te yokk sutura si. amiin Ndiaye kontaan naa Seck. ok Ndiaye Seck Ndiaye jërëjëf Seck. Ndiaye. ah soxna si. waaw kay yàlla maa ngi ñëw Diagne nuyu ñu waa kër gi Diagne Diagne. moo ñu jaay Seck si ginnaaw waxtaan sa xel bu baax mbirum sëy bii. dama ni bu ma wax affaire xalaat man magum jëmlaay li ma def xam naa ko du ma fi bàyyi Aïcha mii saay-saay su mel ni maas ñëw di ko fi ëmbalaat ma am beneen problème kii commencé na ba day gestoo la occasion bi dama koy utiliser ba mu may sax dama koy may adul. wane yee xanaa xamoon ne Aline mii aaw ma ci kër gi jigéen ju fa ñëw rek mu jëlee la fa. lu tee ña fay dem def na muy def ba léegi ba jëlee ko jëlee ko moom ak lu ma mën a wax nii moom la ndaw si dafa ñëw dem. ah
ana nga li ma bëgg a xamal moo di man sama jëm boobu li ma wax naa ko ba pare man kër gi maa fi yor baat dama lay doxal ay ci bi ko bàyyi dinaa ko may Aliou Diagne bi lu leer laa la wax jafe ci man اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين jërëjëf moo naa tabaraka alhamdulilah aw buru gënam gannaaw nag julli naa ba pare dama bëggoon nag ñu waxtaan tuuti Diagne xam naa ko toog nga ma ku la ko wax ndax sa waxtaan ak man ñu ñaaroo rek mooy boobu tuuti nga ma ngeen ki nga takk kana Aïcha turandoo jabaru yenent bi doom la ci suma xarit bi Alaaji Mansour ma forcé moom takk ngeen ba pare waaw incha allah dana sëy si suba man de yal na leen yàlla jubali yàlla jërëjëf kon waaye yaakaar naa ne xanaa du mel na ñi fi ne ñi dikk di def xëy na moom bu ñëwee dana toog nee na xale bii yaa xam nga bàyyi kër Alaaji Mansour xam nga ñëpp foofu dañ leen saxaar ci siraatal mustaqiim njaboot bu nu yar la bu yem danaa la firndeel de leen gis nga kii wute naa ñi fi jaar ñëpp bu soobee yàlla du am dara la ci naqari kon nag ba ngoon incha allah ba ngoon bu ngoonee nga xam daa xam ne aw bu këram yi di dégg fi mu toog man du ma dow du ma daay du ma fase maa ngi xaar sa Aïcha ba mu agsi dokuñ kine cem adon welani ma welne lakare jaɓani yaɗon gartani tala message spécial hande winema gannaaw na nga téye sa gémmiñ kat danga ma dégg ma wax non dama la avertir rek parce que tey moom dama jàpp for wural waay yow waaw c'est normal puis grand bi foog mu wax yow grand bi bu takkee dafa yàgg da nga takkaat jabar takkaat dañ koy tere non grand dafa teel kan nga ci génn kan nga ci dugg mani fi léegi réew mi ay jigéen a ngi fiy nekk dama ciy takk laa la wax kan nga takk sa yow Aïcha doomu Alaaji Mansour kooku nag ku baax la ah non xale boobu xale bu yore ngom yaa ko wax de xale bu baax nga jëm a góorgóorlu nag nga jëm sa yàgg waaye dugg a génn ëpp na sinon da ngay dem ba nu aayal la gaaf mani mbas ma la maa ngi ci ñetti fanu céet te jàmm junu ñooy na bu ma kenn catu mbas ma la dox leen fii ku jóg mu dugg nga jëm ci góorgóorlu moo gën ci yow de waaw kañ nga da nga ceytal du ma ceytal damaa ceytal dugg ak génn rek toxal waay dugg ak génn loolu de du àddina de aduna me laani maa wel ne da nga si jéem a yàgg moo gën ci yow rakkatiku bëggoon naa waxtaan ak yéen ñaar xam ngeen ne dëkk bi sedd na lool te it on peut wane suma rhumatisme yi ba tax na bëggoon na ku ci moomeeti suba mu tàngalal na sama satala gi waaw fannoo leen ko nag dégg ngeen ne
satala gi maa tàngal satala gi mooy sa pape mooy sa pape di jaay lu xew lan la daf ma sonné kan ci Aïssa yow tam Aïssa ba nga xamee ni bugguloo ko mënoo ko bañ a soo def mënoo nga fi bañ nekk naan da ngay tàng sa la kii wax na ko fu ne ni bugguloo wax na ni bëgguma wax na kay yàlla la ëpp doole yàlla la ëpp doole waaye sa fukki junne yi ma la joxoon waru nga daa ma ko jox massa bàjjo massa sa fukki junne sama xaay dama sa ñama joxoon sa waru gar ñu jox la sa fukki junne yàlla nga dee xam nga ngeen góor gee di dem góor gee di ñëw déedéet kii kana kii mooy àlluñ 50 000 da nga bëggoon su mu boose rek wàcc fa fukki junne kon da baax na te kan na fi ma wax la leen loo ci xamul gis nga bu la takkee une semaine laa la may nga delloo ko fukki junne lu tax mi ngi si ñetti passeem ku mu takk yóbbule si këram gee aaw buuru këram a lay bundu xataal ba nga génn te sa heure génn du jot kon de aaw buuru këram dana xam ne bàkk na njaak ne billaay dana xam ne fii dara na dana xam ne Alaaji ak Adja ñëppay dem Màkka te ku dem dangaa ziyaari Mohamed xaaral ma cokkaas ay nafi bàyyi tooñ sama caamin soxna si sàmb la na jaay faru junjul war ma ca war xool jaañ naa buru berkele wala jaañ bu lekk boo ci bëgg yow gañe nga ma ni yow Aline Badara ko jeej Alassane ak Amina ko la xamul yéey wax nga dëgg seen sopp min bëgg tedd billahi may kor jeeg gi maa leen tere siiw billahi ma kontaan tey daal mi ngi mel na Maolana Tabarak dafa ubbi àjjana la mu fa def mu gën a rafet pour bëggal doomu aadama yi ñu jëmmal ko mu dajeeg man ci tëdd bii ci tam waa lu tax lii kat moo dàq mburaake mënu lem Alaaji comme tollu nga noonu si ñun kaay may la sama xarit bi na fi soo bëggee sax ma takk léegi sëy bi gis nga ma nag fi nga maa gis caaxaan aw ma ci dara ful rek a fi ne te itam yow bëgg nga ma yow rek laa bëgg Alassane ak Amina yow ku la bañ mani lu Rama wax suba ba ngoon jot rek maa ngi ci gannaaw Rama xam nga lu ñuy def il faut dëkk maa ngi dëkk corniche fa dëkk neexee bu sooyee ma laan tabaraka ëllëg ci tàkkusaan damay njogal ni ku si ànd ak sama ñaari xarit waaw kon nag bu subaa ci ngoon danaa la xaar ak sa ñaari xarit jaañ loo bëgg ma defaral la ko daal waaw dama ñëwoon seet si la ba jàmm ju sedd gu yi ba mel na galaas man daal dama am benn soxla boo xam ne daf ma far ba bu doon sama sago daal bu ma waxtaanee ak yow nga yedd ma ci tuuti waaw lu mat semaine ngi nii benn waay ñëw fa di ma seet si waaw moom sax ne daf may takk ban Alaaji la Aline Badara Diagne men jëkkëru neen mi ngoo man naa ne waaw man daal li ma ci jaaxal mooy leen la jaaxal nen ne daal dafa toog ca kër ga boofu ci kaw Aline rek waaw ku mu takk mu fexe ba tas sëy bi te bu doon sama sago danaa ko sëyal sëy bu leer naññ ba àddina yëpp teg ci seen bët waaye nag li ma ci jaaxal mooy man daal fase bi rek daal bi nga xam ne moom la nen ne daal di def toujours daal nit ñi daal moo ma jaaxal daal doon sama sago tas sama sëy ma ñëw léegi di la laaj ba si sa xalaat na fi egg si nga daral gaa ngi waaw lu jën di ragal géej juddoo ci ndox mi màgg ci ndox mi pare di ragal géej ku jëdu dara rôle la des koy joué ba pare nag lii nga ne da nga koy sëyal sëy bu rafet xam nga sëy kenn du ko jëri des koy ji nii nga wax ne da nga koy sëyal sëy bu rafet mën naa ne duggal ci Aline baax na jabaram dafa jonge xam nga luy jonge laaj ma luy jonge lan mooy jonge day bàyyi ba mu tàng jër mu boyal ba mu yànj sëgg tey jaaru loolu mooy jonge waaye nag dama bëgg nga defanteeg moom ca nag nga woote tànn biir gu rëy tànn biir waaw ñaan ko Aline boo defee tànn biir gu rëy nen dina ñëw nga invité nen ak ay bokkam ak ay xaritam yow it na nga woo say bokk ma yaay mbokkam Sénégal nga woo say bokk woo sa ñëpp nga jàkkaarloog nen
nga la ko doole ca dafa am loo ma def na fi sàmm sama doom ji nga xam ne doxul ba dox tëri waaw nekk ci ndaw nag ba Aline Badara Ndiaye jëkkëru ci góor ñëpp jàpp jëkkëru jigéen ñëpp kat ko mu bëgg ko lool teral la nag ci digg ndax may na tànn biir gu toy nii yaa doy
jigéen lu la neex ngay def awa na la ji waaw léegi dama ne awa na la ji awa na la ji awa jigéen lu la neex ngay def awa na la ji naa groupe fàtti la ñooy sama ndey waaye kii sequma ak moom dara sama xarit la dugg bi génn bi ni sopp ma ko de te Aïda danga war xam ne kii su fekkee fulla ak fayda moo ko fi indi nga waxanteeg moom ndax sa papa bëggul lii dugg bi ak génn bi waxu ci dara te ba dama bañ ko ma jàmm yaa wax naa li ma lay wax sequma ak moom dara te wóor na ah li ci kanam wala wala bët xam naa ne doo fen soo gisee man la nañu waxtaan dama bëgg ñu taxaw jolu takk suñu ndigg la pour tabax kër gi ndax du réere woo mbir ni kër gi ñun moomuñu ko xam nga seen borom dañu ko liggéey ba pare ñun ca France xam nga ñun fi mu nekk nii ñun gardien lañ fi su doon guddi muy bëccëg muy ngoon mbaa muy takkusaan heure bu ñu accès ñun dañuy génn te bu ñu génnee lekk du ñoom fu ñu dugg te yow réere woo mbir ni duudu man damay jaayu sew damay jaay gerte di jënd samay potu cuuraay di placé jënd samay voile di placé lu ne maa nga ca gannaaw yàlla yonent ba kër gi maa fi góor maa fi jigéen ndax lu fi dee maa ko rey man woon naa la woo bu ma la woowee ñu waxtaan ñu taxaw jonn nag pour daal di muule defar suñu kër pour ñu tabax ka waaw mais yaay mbirum kër nga wax de waaw mais taxawul kër xam nga yaay di yombul waaye loolu jafewul yàlla duudu te nee nañu ñett du bëri waaye ñaari mën kenn sooy dem di indi sooy dem di am di indi man ma toog di liggéey ñu ciy def ci keesu kondaane bi bu yàggee bu demee ba xaalis bi teg ñu jox ko sa bàyyi mu muule ka bu boobaa daañu tabax suñu kër bi te daañu ca mën ñibbi moo tax man naa la ko wax. ok am na lu ñu ma dig daal baax na xëy na su ma ko jotee mbir mi dina war a mën a sotti daal. gis nga li ngay dem di ko wuti boo dem yàlla di la ci dimbali bu soobee yàlla. ñaanal ma rek. incha allah. waxoon naa la cuuneel yoodu sóoru ñëy galaay bu ma ci xas daf la naqari daf ma naqari kañ nga dem ci boom lebal dee fa galaay ma nga yaa fa la naqari
sama ndey way ni jaay lan la way ni jaay ay ni jaay waxal lan man boo waxul lan man koy waxal ay ni jaay foo jëm am dul ñëwul bu ñëwee na ma fekk la ka maa ngaa xeex ak laaj soxla wu ne kenn ci moo tax ay ni jaay ma gum jëm mu toll neew nga ñaa nga xeex ni jaay xeex dafa xew dox bee ma gën a comme dama def benn sport kañ il faut que may dox ndax ma gën a dëgër wala da nga bëgg ma nekk fi ay demi drianke yooyu nga dem seet xale yi ba ma fi yàlla tari ëpp naa def man chéri ba nee naa la yutu yam moom boo tëddee nelawal gisoo loolu gis naa ko moom et puis da jox naa paa bi 50 000 pour mu toppatoo mbiru mariage comme ni ñu ko waxante woon quoi ah bon loolu kañ la bon ça fait maintenant une semaine ah bon tuuti na nag trop mais c'est symbolique pourquoi parce que li am solo ba am solo foog naa ay dem mooy ma mën la yor mën jaar ak yow yoon daal du li ngay wax ni jarul xeeb sëy bu ni gaañ ak alal ñàkk barke ñàkk mujj sëy bu di néew lool ak alal te am barke mujj moom ko gën a dana baax incha allah xoola ñoom si mbedd te maa ngi ci yoon jaar fa ngoon ñu gën a moxtaan amul benn problème allez au revoir kon nag sëriñ waaw ñu def noonu rek bu la yàlla yóbboo lekkal naanal nga noppal sa esprit nga tëdd parce que nag man dama am audace sama kër lépp lu ma la wax ci suba ba jant soo man dinaa ko def tarax te doolu itam njuga man ak yow dañuy yàgg loolu ay xër yu yàgg lañu ci lu bir te Aïda sama doom la xam naa ko loolu moo tax nag ma sonn ci dama la bëgg xamalaat leen Aline lu mën a xew boo demee bu soobee yàlla bu ma la mayee jabar ajuma dinaa la ko jëbal ci samedi alhamdulilah kon loolu laa la mënal kontaan na waaw léegi nag nan dem garan place xam naa ne gaañaa nga fa toog di nu xaar sëriñ local demuma dootuma fa dem lu xew man dama fa daan ñëw rek pour defal sama xol su ñii dee wure nag pour am ndam am ñoo xam ni dañuy wure pour rey nit man Alaaji Alioune Badara Diagne dama guma àllaxira te it kat bàyyeeguma leen de danaa fayu da nga naqadi deret nag yii bàyyeeguma leen wàññi li nga nekkee danaa fayu de kon nag ba juma waa baax na incha allah incha rabbi incha rabbi ok la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lan la non lii mënul nekk quoi kuñ ko waxoon itam du ko gëm lu mënul ne lan la mais mère ñu nga ni paa bi dafa dem neen Aïda di yow loolu nga doon ñaan yàlla mu takkal la jabar loo bëgg la ne non mais nan loolu nag loolu lan la paa bi dafa raaj jëmale ci kanamam bu raatu jëmale ci kanamam fu mu ko jëme takkal sa doom jabar dafa neex loo bëgg mais boppam la ko takkal ku ko takkal boppam mais paa bi da nga bëgg ni que sa xaalis bi nga jox sa papa Aïda bi boppam la ko takkal loolu nga bëgg wax loolu nag moo am pap nani laan yow mais loolu la def waaw man damay gént wala li nga wax da ngay ziar wala la yow lii la mu doon nani laan yow mais paa bi loolu la def waaye yow sax léegi wax ji sax nga bari waaye yow lii nga may wax yow foofu ku la ko wax yow xoolal mère dama dajeeg Aïda moom nga nekkal ci gémmiñu boppam tarax ci dolli takk gi fas nañ ko depuis aju bu tooy xewul xeex du xewi garaay bi ma sonal jàpp ma foofu kaay rek bëgg ma capp-cappee billahi waaye ni ma ko woon tey xaw naa ko rek gis nga nijaay jaan sew na loolu waaye danga nga ci biir wax nga dëgg waaye nijaay noo ko def garaay xam nga lekk dafa nga lii ba day ne statut dafa ni ma kaa dóor ci kanam nga jékki-jékki xàcc nii rek bare rek muy yaat kooku dëgg la dem kooku def na laaxira rey naa ko kooku dee na waaye yow nijaay yow danga jaare sa dàll yi fitna rek fitna fitna rek léegi xam nga lu ma bëgg yow dóor nga ko ba dina yëpp te nañ seen am na ñëpp nag loolu sa bopp nga wuti nag reyka déedéet xeex ngeen ba pare yaa ko mën addina yëpp teg nañ ci seen jarul dem xam nga léegi lu ma bëgg nga dugg ci douche bi rek sangu ba set wécc ndax man dafa am lu neex lu ma la bëgg wax ba jàmm la jàmm rek la wax nga dëgg waaw te ndax nijaay xam nga xeex dafa metti boo dóoree dafa metti buñ la dóoree dafa metti waaw dëgg la da ngay dem nga sangu ba pare tasante duudu ñëw am na lu neex luñ la bëgg wax billahi yow boo këram billahi bul woon te yow galaay dinaa ko yóbbu laat maa xam loolu nijaay
waaye coono may dégg lépp si bëccëg bi lu ko waral. ah xanaa nee nañu sa papa ma xeex te local. xeex. loolu la doon def. moo kër. moo gàllaay. moo lu leen boole. nee nañu dañ doon wérante dem yi tax. waaw moom fi mu toll nii anam moom. ñu ngi ci douche bi sax waaye dégg naa xaw na day gàllaay. ñëw loolu bettu ma sama papa Moustapha Guèye bu ndaw la. tey nag dama soppi ceebu jën. suppu kànja laa togg. waaw mais mbaa yëf yi am na côté. côté baa ngi nii. yow looy toppatoo ay sipax ak ay côté dog ba. yaa ngi ci nar di wëndeel di wàññi poto lampe yi ak garab yi rek. non Pape bu wax loolu man ba ma commencé di liggéey léegi yëgoon ne am na 5 mois. wax na dëgg de wax na dëgg am na juróomi weer ndax ba chantier Ablaye Diop bi ubbee moo fa dem te xoolal comme pointeur du moo taxoon tey ñu la dama soxla pour waxtaan ak yow. ah waaw waaw. maa ngi déglu. waaw ndaxte duudu mi ba mu commencé liggéey ba léegi moom jox ma booleeg man li ma dencoon ñu ne dañuy jël ndi fanweeri junne jox la. fanweeri junne. yu bokk benn taas. jeex na pour nga boole commencé muule suñu kër gi te yaakaar naa wax gënatul neex te baxal suñu kër ñu ñibbi ca. bu soobee Mawlana tabaraka gis nga kii xibaaru jàmm la mooy lem bu nu suukar bu soobee Mawlana tabaraka bu muy jóg léegi di dem local waxtaan ak ñi di soog ñee fu matériel nekk naa ko jënd daa xam ne maa mën a muule. parce que papa man am na loo xam ne bëggoon naa ci waxtaan ak yow mooy que dajoon naa tuuti xaalis boo xamante ni dama noonu bon su ma jógee dama koy teg sa loxo bon nga dimbali ma ci daal ma am soxna. yow mi ah pourquoi pas papa jamono métti rek waaye yàlla yom ñëpp. waaw waaw. supp xañ bi neex na. neex na de. la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ay man ko be jommi naa jomet ay man di lii la ma faye ay sa papa lii la ma def waaye billahi ji laa ilaaha illallaah sa papa dana xam ne man la ko digaaleel maa moom ba dara dul dara la mu naan ma awoy bu ñu dee wax loolu la ñuy wax ndax aw boo gis amul lii ndax nee na aw boo gis ma nga naan maa ngi yow ba dara dul dara ba tey lii nga ma faye man lii la ma faye man lii la ma teere waaye sa papa dana ko xam ne mooy man maay kan. non c'est pas possible. sa papa dana xam ne man la ko digal ay man ko me jommi naa jomeet nag ay man fu ma jëm. bon maa ngi ci biir gis nga bu ñëwee ah du ma wax dara. bu ñëwee nag amoo loo wax ndax lii sama wax maa koy dox wax ko ba mu teer sa baay danaa ko won ni man maay aw buuru këram danaa ko xamal ni maay aw buuru këram te dama tooge sama place ba mu ma sëkk lii maa koy dox lijjanti ko waaye du yow billaahi dana xam ne man la ko digaaleel. baax na maa ngi ci biir waaw. maaleykum salaam. awa buuru këram na nga yendoo. Diagne ñaar pour berkele. ba jàmm fi yenn. jàmm rek. alhamdulilah. boo mënoon agsi ci biir dama bëggoon waxtaan ak yow. ah. Ndiaye laay déglu Ndiaye. nee na sama waxtaanu tey bii ak yow dama bëgg nga déglu ma ak xel du ñàkk laa wekk du ñàkk laa yëg du tuuti la te it wàññiwul lenn ci sama mbëggeel ak yow ni ma ko xamee tu umpule woo ko Mawlana tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na wutal naa la rakk. rakk. waaw man Ndiaye ban soxla laa fi war a sonn ba nga toog ba léegi donc la doog ma wax danga ma wutal rakk. su ma la nee wutal naa la rakk war nga xam ne ma bëgg a wax. maanaam daal da nga wutal wujj. wax nga ko. jërëjëf Diagne. ni ma ko xamee tu umpule woo ko Mawlana tabaraka moo wax nii sëy leen sëy yu rafet yokk xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci njaboot nampatal leen ci lislaam rax ca dolli i seetlu naa la fitna wu nga lool ci biir kër gi ba tax na
laa la wax man nga nag du ma lekk nag netatu waxatuma la bu ñu fural ba rakkaaj sa jabar nobu la doxal fii man dama am aw bu këram bu nekk ci kër ga am bi ba dara laa dul joxe su ma wàccee fekk fa mu ne bot daal daal wattal de ndeysaan ñoo nit waaye da ngay soob rek rek laa lay wax nag len gis nga bisu tey bi li ko tax a neex fàdd na nu xosiré seen gundoori ñu toj bopp para nga nu joñ jiital ma ngay ajin ji xosi ci lam yàppoon yi jeex ngeen rakkaaj allahu akbar reeti naa la billahi dee nga ay dara yow la bàyyi ñu ko du laal ñu ko du laal yow la bàyyi ñoo leen sama sa morom ñett ñu bon reeti naa la ñett ñu bon wax tel de rakkaaj deewati nga rek am na yoo xay nag soxla ko teel ngaa dem de ay na ñett ñu bon salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va na ngeen def. maa ngi sant yàlla. Aïda mi ngi fi ah. Aïda waaw mi ngi woon ci biir de. Aïda. Aïda. bëgg a seet ba xam naa ko dama mi ngi dugg ci musique. Salut chérie. Ça va? Ça va. Lu bees. yaa ngi ci toog. añ bi dana ñëw wala du ñëw. ceeb bi di jaay xool rek tamit dama doon xaaraale Duudu. kooku loo cay xaar Duudu bi nga xam ne bu yeewoo suuf ba ngoon dafaa nekk di wëndalu ci biir ndar portlam bu nekk mun na ma nga toog naa ma Duudu laa xaar te man maay borom kër gi. waaye nijaay da nga xam ne moom bi mu xëy suba dafa ne day seeti chantier te nii mu naaje boo moytuwulee mu dellu si. asalaamaaleykum. waaw Duudu papa foo ne woon naaje nga di. dëgg la dama demoon toppatoo mbirum chantier bi mu la waxoon mais dara mënuñu sotti. waaw kay. wëndeelu rek. ah waaw waaye nag yàlla baax na ndax xam nga ne yàlla soxal du tëj buntu tëj palanteer wàcc rido. yàlla ba mu baaxee du tey indi ceeb bi. Aïda. Aïda. naan yaay. non. toog. Aïda. kii ma gis moo dugg di génn. tare na mbali. kii kana. mu yee. yow daal yaay war nga bàyyi ni nga mel. kii xamuloo. xaw ma ka. mu yee. doomu tànn ni bi xame woo. Aïda. Aïda. da nga xam ni. buru fàtti lan ñooy sa ndey. yaa xam